أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah del siwaat nañ ci xaddiis yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi ñuy ànd ak yéen di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalihiin mu mel ne ñu ngi woon ci buntu muñ mu mel ne tey mooy sunu bind mu mujj ci buntu boobu di buntu muñ jële nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na laysa shadiidu bisur'ati innama shadiidu alladi yamliku nafsahu inda alghadab mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jàmbaar dëgg wala mbër dëgg nekkul mooy koo xam ne rek kuñ ko booleel rek mu daan ko waaye nee na jàmbaar dëgg mooy koo xam ne saa su meree rek day moom bakkanam ba du wax wala mu def loo xam ne da koy réccu bu noppee nee na kooku mooy jàmbaar maanaam koo xam ne daal bu meree dina mën a maîtriser boppam ba du wax lu muy réccu wala mu jëf lu muy réccu xadis boobu muttafaqun alayhi la kon mer baaxul képp koo xam ne mer na rek na jéem a téye boppam jële nañ ci Suleymaan ibnu Surat radiyallahu taala anhu mu ne benn bis toogoon na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na mu am ñaari gaay yoo xam ne dañ doon xuloo nee na ba kenn ka mer lool ba kanam nga xonq cuyu nee na ba ay sidiitam sax génn sidiiti ay baatam sax génn nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di koy xool daal ne inni de la a'lamu kalimatan law qaalaha la dhahaba anhu ma yajidu mu ne man de xam naa baat yoo xam ne bu ko waxoon rek de mer mii mu mer lii ko dal rek daal di dañ tàggoog moom daan ne bu waxoon a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim rek de mer mii mu mer day daal di dem ndax mer ci seytaane rek lay jógee bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee loolu ñu ne ko yow de yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na nga muslu ci yàlla ndax lii la dal mën a dañ mu daal di muslu ci yàlla wala boog astaghfirullah mu muslu ci seytaane sunu borom musal ko ci seytaane mer ma daal di tàggoo ak moom kon ba tey itam képp ko xam ne mer nga ba xam ne yow mi mer nga gaawal nga muslu ci seytaane ndax ak fett la goo xam ne seytaane moo koy sànni doomu aadama moom mer te daf ciy profitoo lool moom seytaane wax loo ko loo xam ne ëllëg mën na koo sax tàbbal sawara wala mu jëfloo ko loo xam ne mën na koo tàbbal sawara moo tax képp koo xam ne mer na rek na fexe maîtriser meram bu fekkee mu taxaw na toog bu fekkee mu toog na tëdd bu mënee jàpp sax mu jàpp ndax mer dañuy wax ne xalu sawara la rek bu seytaane di sànni te ndox day fay sawara kon képp koo xam ne mer na rek mu jéem a jëfandikoo noonu nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee ba tey jële nañ ci Muaz ibnu Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man kadama gaysan wa huwa qadirun ala an yunqidahu da'ahu llahu subhanahu wa taala ala ru'usi alxalaiq yawma alqiyama hatta yuxayyirahu min alxuuri al'ayni ma sha mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nëbb na am meram maanaam ñu tooñ ko mu mer waaye mu muñ ko nëbb ko bañ koo fesal rawatina sax mu doon koo xam ne wóor na ko ne moom mer mi kan mën na ko fajal boppam waaye mu muñ ko rek ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na kooku bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom subhanahu wa taala daf koy woo ci mbooleem mbindeef yëpp ana diw mbindeef yëpp di ko dégg ñu xam ne diw la ñu waxal sunu borom subhanahu wa taala ne ko demal ca uurul ay niyee nga jël ca lala soob nga dem ak ñoom àjjana kon gis nga loolu li ko sunu borom subhanahu wa taala lim ciy maye kon ci nëbb sa mer gis nga ne kon lu kawe la lu rëy la moo tax képp koo xam ne mer na rawatina sax mu mën a fayu ba noppi jéggale loolu dara gënu koo doon tedd nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf daan wax ne dama mos ci ñu tooñ ma fayu ñu tooñ ma muñ loo xam ne mënuma koo misaal moo tax ma leen di digal képp koo xam ne tooñati nañ ko ci yéen rek nay muñ ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax nee na bu fekkente ne dañ laa tooñ nga muñ ko
nee na sunu borom subhaanahu wa taala daf lay fay muñ gi nga muñ waaye dana la fayul itam tooñ googu ñu la tooñ mu doon ñaari tiyaaba nga am ñaari bénéfice te boo fayoolee sa bopp mën naa am sax geneen tooñaange goo xam ne doo ko yëg duggaat ca moo tax jéggale daal ku ko mën rawatina ci suñu jamono bi nga di ko def am na solo lool. hadis boobu Abu Daawud ak Tirmisi yu nettali nañ ko. ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi mu ne am na wala boog mu ne am na benn waaye bu ñëwoon ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko dénk ma xam naa hadis bu siiw la mu ne ko laa taxdab waaja delluwaat ne ko dénk ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa taxdab mu delluwaat ne ko dénk ma mu ne ko laa taxdab bul mer. heure bu waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ma rek yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko bul mer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon docteur boo xam ne kenn ku nekk bu jàkkaarloog yow suñu borom mën na ko dimbali ba mu xam lan mooy sa jàngoro. looloo tax ndax ku nekk am na lu mu la daan digal noonu la sëriñu tërbi yi tamit mel kenn ku nekk bu ñu la xoolee ba xam ne li mooy sa jàngoro dañ lay digal ci loola xam ne ci yoon wi ci lañ la war a jaarale ñu jaarale ca yoon woowee moo tax da nga gis benn sëriñu tërbiya am ay dong yoo xam ne kenn ku nekk ak fam lay jaarale ndax kenn ku nekk ak sa jàngoro moo tax mu ne ko bul mer. hadis boobu rawaahul Buxaari yu ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na maa yazaalu lbalaau bilmumin walmumina fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xatta yalqa allaha taala wa ma alayhi xatia mu ne ab jullit de sunu borom subhaanahu wa taala mën nay tegale rek di ko teg ay natt ak ay balaa moo xam jullit bu góor wala jullit bu jigéen moo xam sax natt yi ci jëmm bi boppam la koy teg wala mu koy teg ci ak njabootam wala mu koy teg ci alalam waaye nee na loolu lépp li ci sunu borom subhaanahu wa taala jublu mooy buy ñëwee ëllëg yomal xiyaam rek tase sunu borom subhaanahu wa taala set wecc ci ay bàkkaar mën a tàbbi aljana nee na loolu rek la ci suñu borom subhaanahu wa taala jublu balaa yi nga xam ne moom lay tege ak nattu yi ak tiis yi ci njaboot gi wala ci sa alal ak lu mën a doon rek nee na loolu lépp xamal ne suñu borom subhaanahu wa taala daf koo def ngir rek bëgg nga set ba boo ñëwee fa moom mën a doon koo xam ne ku mucc ngay doon koo xam ne itam ëllëg la suñu borom subhaanahu wa taala di teralee mooy aljana. xadis boobu rawaahu Tirmisi yu mu doon xadis boo xam ne nee nañ xadis bu rafet la waaye xadis la itam boo xam ne bu wér la. ba tey jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma mu ne am na ku ñuy wax Uyaynatu ibn Hisnin nee na mas naa ñëw wàcc ci mbokkam mu ñuy wax alxurr moomu bokkoon ci ñi nga xam ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu bi nga xam ne moo nekk kilifa ak jullit ñi di jox ndigal jullit ñi daf ko jegeeloon boppam mu bokkoon ci ñi nga xam ne daf leen a jegeeloon boppam ndax Omar daf daan tànn boroom xam-xam yi di leen teg ci wetam ak ñi nga xam ne dañoo mën alquran. nee na bi nga xamee ne ñëw na moom mu wax ak Uyayna moom mu ne ko yow de daa mel ne am nga wàccuwaay lool ci buurub jullit ñi ma bëggoon nga yëglul ma ko damaa bëgg a yegsi ci moom. bi nga xamee ne Uyayna moomu yëglul na mbokkam moomu wala boog al-Hurr yëglul na mbokkam moomu di Uyayna bi nga xamee ne ñëw na rek ba tàmbalee dugg rek tàmbalee ak Seydina Omar naan ko ay yow Seydina Omar yow daal li la war sa diggante ak ñun doo ko def doo ñu jox lang ñu war a jox tey doo àtte suñu diggante ci ak maanu. moo tax gis nga njiit warul di bañ ku ko critiquer warul di bañ itam ku ñàkk ànd ak moom. gis nga ñi gën ci nit ñi lañ bokk waaye gis nga teewul niñ leen daan def gis nga hadiis ba la ñu weesoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale ba noppi am ko ne séddale bi awul yoon te it jëmmi yàlla taxul te ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. kon képp koo xam ne yaa ngi jiite rek bul bañ ku la critiquer bul bañ itam ku ñàkk ànd ak yow. waaye nee na bi mu waxee loolu Sidna Omar radiyallahu taala anhu mer lool ba bëgg koo sax duma Omar dafa tàngoon bëgg koo duma. waaye bi nga xamee ne bëgg na koo duma al-Hurr di mbokk mu Uyayna daal di wax Omar ibn Khattab ne ko yaa amiral mu'minin inna allaha taala qaala li nabiyyihi xudil afwa wa'mur bil ma'rufi wala boog wa'mur bil urfi yéen jéggal ma
wa a'rid anil jaahiliin. bi nga xamee Sidna Omar mer na, alxurru xam ne mer na bëgg naa mbugal Uyayna, mu fàttali ko aaya bi sunu borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nit ñi moom baye boo nga leen di jéggal rek tey jàpp ca ñoom la nga am, tey képp koo xam ne itam dafa réer rek nga wan ko ginnaaw. ne ko waa ji nii ñëw di wax ak yow dafa réer rek, dafa xamul rek. waaye nee na bi nga xamee ne alxurru jàng na aaya boobu ci kanamu Sidna Omar, nee na Sidna Omar dafa doon koo xam ne waqaafan la inda kitaabillah, maanaam dafa daan ko daan seetantal téere bi yàlla bi suñu borom subhanahu wa taala. bi nga xamee ne alxurru wax na ko loolu rek dafa daal di bàyyi lépp la mu jàppoon, daal di giif mel ne aaya bi aaya bu bees la ci moom Sidna Omar loolu moo doon jikkoom. moom bu alxuraan wàccee rek moom dafa doon ni mu ñeme woon dëgg noonu la ñemee itam ku ko wax dëgg, am ni mu ñemee wax dëgg noonu la ñemee ku ko wax dëgg. loolu nag mooy nit dëgg. xadis boobu rawaahul Buxaari yu. ba tey jële nañ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wala boog jële nañ ci ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sama ginnaaw de dina am ay buur yoo xam ne dañuy féetewoo ak nit ñi, dañuy fekk loo xam ne waa dëkk bi yépp ci am àq ñoom ñu jël ko aakimoo lépp. nee na waaye tamit dana am ay mbir yoo xam ne itam danañ ko doxal mu doon mbir yoo xam ne du leen neex. bi mu waxee loolu ñu ne ko yaa rasulallah fama ta'muruna, lan nga ñuy digal saa su yegsee ci jamono jooju. mu ne li ma leen di digal mooy àq ya nga xam ne moo leen war seen diggante ak ñoom ngeen koy matal. ñoom nag bu ñu leen joxul àq ya leen war, na ngeen sax ci di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu jotal leen ca àq joojee, wala mu soppil leen seen buur yooyu nga xam ne ñoo leen jiite, seen président yooyu, indil leen yeneen président yoo xam ne dinañ leen jox seeni àq, dinañ leen toppatoo nañ leen war a toppatoo. xadis boobu muttafaqun alayhi. ba tey jëlee nañ ci abi yaxya usayd ibnu xudayri radiyallahu taala anhu mu ne am na benn waay bu bokk ci al ansaar yi bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ndax dooma fal kem ni nga falee diw. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen de xalsan ngeen a taseek sama ginnaaw ñoo xam ne dañuy fuuyoo alali jàmbur wala àqi jàmbur. li ma gënal ci yéen daal mooy ngeen muñ ba keroog ngeen di taseek man rek ca déeg ba te mooy alkawsar, ñu bokk dugg àjjana. ndax njiit moom boo ko doonee te suñu borom dimbali wala dëgg mën naa doon loo xam ne lu lay alag la, te it mën ngay sax ci di lekk àqi jàmbur yi te doo ko yëg, te àq dafa sew lool. kon daal li ma gënal mooy ngeen muñ ba keroog ngeen di taseek man ca géejub kawsara boobe, ñu bokk naan foofee bokk dem aljana. ba tey jële nañ ci abi ibrahim abdullahi ibn awfa wala ibn abi awfa radiyallahu anhuma mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama lenn ci bis yi nga xam ne daana ko xare, nee na am na benn bis ñu dem ba nga xam ne jant bi mi ngi bëgg a so wala mi ngi jeng rek. nee na mu daa di wax ne yaa ayuha nnaas laa tatamannaw liqaa al aduwi wasalullah al aafiya. mu ne yéen nit ñi bu leen di mébét di taseeg seeni noon, jamono bu nekk dee leen ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala may leen jàmm. lu ngeen bëgg xare, lu ngeen bëgg xeex ci yoon yàlla, bu leen ñaan mukk di xeex ak seeni noon, waaye dee leen ñaan yàlla di leen jàmmal, ngeen bañ a am jafe-jafe ak seeni noon. daan ne waaye fa iza laqitumuhum nag fasbiru, waxtu woo xamee ne nag yàlla dogal na nag ngeen taseeg noon yi, bu boobaa na ngeen muñ, te ngeen xam ne àjjana mi ngi ci ron seeni keri jaasi yi. wa alamu anna al jannata taxta zilaali suyuf, maanaam àjjana mi ngi ci seen ron keri jaasi yi. ndax mbooloo mu taxaw bëgg a taxawal lislaam jëmmi sunu borom subhanahu wa taala kese tax, képp koo xam ne faatu na ci rek fayu gi ak fayam fa yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy aljana. bi mu noppee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di ñaan ak ñaan, daal ne yow sunu borom subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne yaa wàccee téere bi di alquran,
yow mi nga xam ne yaay dawal niir yi muy dotti ay taw yow mi nga xam ne itam yaa ñu dàqaloon suñuy noon ca atum juróomeel ba nga xam ne xeex sax amul dañoo yaa leen dàq noonu rek ci sa coobare ñoo ngi lay ñaan nga dàqal ñu itam suñu noon yii waaye nga dimbali ñu itam ci seen kaw ba ñu gañe xare bi xadis boobu muttafaqun alayhi la kon liñ ci mën a jàngate mooy nit ki nay ñaan jàmm saa su nekk di ñaan bañ a taseeg ay noonam waaye saa bu suñu borom subhaanahu wa taala dogalee itam munta ñàkk bañ a taseeg ay noonam mu muñ te def ca la mu man kem kàttanam loolu la Sëriñ Murtala radiyallahu taala anhu daan wax ne xeex de moom baaxul waaye képp koo xam ne dem nga ba di ko def rek na nga ko fonk mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii rek fa iza laqitumuhum fasbiru mi ngoog kon buntu muñ foofu la yam ci téere bi di Riyaadu Saalihiin di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may ñu ak dégg ak topp su ko defee bind bi ciy toppaat insha allah ñu ànd ak yéen ci buntu dëggal kon mbokk yi foofu la waxtaanu tey wi yam ci buntu bi nga xam ne mooy buntu muñ jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu